salaamaaleykum li may wax nii nag li may wax lu ma ñor la te ma sañoon ñëpp partagé ko ministre bi defe naa bu ma juumul Lat Diop la tudd mooy ministre de sport xaw ma xëy na mën naa am yow jàmbaar nga xëy na yaa ngi liggéey lu baax ci yoonu mais ñi la wër defaraat ko surtout ñi ngay jox wàllum billet yi pour bu Sénégal day fubal ñi nga gis ñëpp ay sénégalais la ñàkk biir Abidjan dagg nañ seenu xëy te fayoo leen journée ñu jënd ay moyens te joxoo leen ko ñu jël seen temps te joxoo leen temps ñu ñëw dugg ci bis yi ngir dem seetaani marché bi ñu ni leen billet yi 10 000 lañ koy jaay bu dee biir Abidjan bu ñu ñëwee ba stade 30 000 francs la ñuy jaay billet pourquoi pas billet bu jar 2 000 nga xam ne bu dee Sénégal géttu bay lañ koy wax ñëw ba fii sénégalais yi ne fi abi war a fa bal waa Côte d'Ivoire ñoom ñu jël billet teg ci loxo ba noppi billet mënta am ñuy jaay billet biir Abidjan 10 000 boo àggee ba stade ñu lay jox billet 30 000 Lat Diop xoolaatal ñi ngay jox billet yi buñ ñu laa ñëpp a ngi am billet waxuñ la dëgg ñi ngi lay nax Fallou Sinoa bi lii moo xew Abidjan lii moo fi xew billet yi yombut kenn mënu koo teg bët 10 000 biir Abidjan stade 30 000 francs sénégalais dagg seen yitte dagg seen lépp ñëw ku ne la